yàlla dafa am fu mu wax ci alquran ne neen sànni jamra. non damay wax li gën a garaaw. damay wax ne moom moo leen di sànniloo. comment loo bëgg. seytaane moo leen di sànniloo. seytaane moo ñuy sànniloo jamra. waaw. comment. yow nag sa posture bi rafet na rek taxul nga ñuy jàll baat nag. bismillah barke borom Tuuba Sakho waxuma la yaradiku gém yaradiku de nga xam ne li jullit ñëpp maase di ko jaamoo yàlla bu ñuy aj màkka muy di sànni jamra mu ne seytaane moo ñu koy defloo te lii mu wax ci yaradiku rek la ko teg de amut fenn fu mu ne ci alxuraan waaye bëgg a dal ci kaw sunna moo tax mu koy wax mais man li may laaj mooy kii nan la ko nit mën a gëmeeti ginnaaw ba mu fenee fen yu rëy sosal suñ boroom ne day woote te ci ndigalal yàlla lay wootee te ba muy woote loola sunna sii muy dajji naan du dëgg loola la doon wax ne ci ndigalal yàlla la koy wootee léegi loolu nit amuñ problème ci mu ne ci ndigalal yàlla lay wootee waaye xëy la nga doon woote ci ndigalal yàlla nga ne du dëgg kenn ko mas a def ci àdduna muy kàcckat bii di Mbàkke Sakho déglu leen ba muy wax ne ci ndigalal yàlla lay wootee te ñëpp maase na dëgg la ak du dëgg moo yem ci moom bismillah. mooy déclaration bi nga xam ne moom la ñu war a def ak woote gi nga xam ne moom la ñu war a woote mais dañuy woote waaw ñun dañuy woote ñun waaye ci ndigalul yàlla la ñuy woote loolu nag nit ñëpp ne dëgg la ak nit ñëpp ne du dëgg moo yem ci ñun de déedéet loolu suñ diggante suñ borom la dañuy wax ne wa yaqulu lazina kafaru lasta mursalan suñ borom wax xul kafe billahi shahidan bayni wa baynakum man indahu ilmul kitab soo waxee ne lii kat yàllaa ma ko sant ndawul yàlla ci yéen ñu ne déedéet yow doo ndawul yàlla. wax ne dañuy woote te ci ndigalal yàlla la ñuy wootee loolu dafa impliqué ne suñ borom dalaa jox ndigal te boo demee ca vidéo 18 ba muy waxee lii dafa ne moom lii du njàmbaaram suñ boroom moo ko leeralal sant ko kon suñ boroom ko jox ndigal sant ko mu koy leeral te suñ boroom jox na ko ci ñetti garanti benn bi mooy ku weddi di nga weeru maanaam lii muy wax ku ko weddi di nga weeru ku tëkku di nga tëru maa ku ko jéem a tëkku beneen ba fàtte naa ko boo demee ci vidéo 18 ngeen déglu ko léegi lii ku ko mas a wax xëy la nga doon wax nga ne du dëgg mooy di wax ne yonent bi mooy leeral alxuraan dañoo war a julli ci yonent bi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman mu ne ci yonent bi kese nag lañ war a yam comme ñun ni ñuy def naan wa alihi wa sahbihi yooyu amu ci ñun ñoo ko ci dolli booba ma ngi commencé weddi ndànk-ndànk mais problème bi du gëmoon dara xëy weddi ko problème bi mooy nga ne ci ndigalal yàlla laa koy defee te yàlla nag moom mënoo def dara ci ndigalam ba pare xëy loola nga ne du dëgg mooy di gëm ay xaddiis ak te moom loolu la def kon kii waratut a wax ci diine mais nag ginnaaw ma ngi koy def di continuer di réeral nit ñi boo waxee mu lay manipuler naan la demal nga xoolal sa bopp ci aaya bi te boo demee ay traduction ngay liir yow xamoo ne yow traduction ngay liir maa ngi yow yam jànguñ arab xamoo baat bu ne lu muy firi ak ñaata maanaa la am ak maanaa mii nga ko jox maanaam lan moo tax nga jox ko dinañ toppaat lam doon wax maanaam depuis le début di woote ay mujaddid di woote ne maanaam yonent bi yàlla joxu ko woon ndigal mu leeral yenn baat yi lu mel ne ay alif laam mim saad ak ay xëy mim ayn seen xaaf mu ne ayn seen xaaf mooy code bi yàlla yi wax yoo nit ñi xëy sànni loola di woote ci ndigalal yàlla xëy ne loola du dëgg ba tey jii muy dàq li sax ci lislaam ay sangu farata yii mu koy oyofal jigéen bu gisee mbaax mën naa julli maanaam nga xam ne da nga koy dégg rek li muy wax sa xol moo ko dul nangu sax ndax da ngay xam ne lii ay caaxaan la moom mii la iblis di waxloo moom mi muy wax ne seytaane mooy sànniloo nit ñi jamra moom la seytaane di waxloo te incha allah dinañ topp wax yi muy wax yépp wane ne kii ab kàcckat la ab caaxaankat la te ci lii la mas a nekk jërëjëfe borom Tuuba. yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu waaye inna akramakum inda allahi atqaakum. asalaamaaleykum wa rahmatullah. te dañoo bëgg a ñëw jël aaya boobu def ci ay jàngat yu am solo bokk njariñ li ak yéen. aaya bi lu mu wax sunu borom dafa wax ni yéen nit ñi maa leen bind ci góor ak ci jigéen après ma def leen ay peuple ak ay famille pour lan ngeen def taaruf dañuy dem taxaw ci baatu taaruf ci arab baatu taaruf ci wàllu
arab. lan mooy taaruf? bu ñu jëlee taaruf daal di koy analyser, daal di koy tas ko, daal di koy dépiécer, décortiquer ko, dinañ ci am baat bu ñuy wax al urf, waaye dinañ ci am baat bu ñuy wax al maarifa, danañ ci amee baat bu ñuy wax al maaruf. lan mooy urfu? urfu mooy aada. urfu mooy lan? mooy aada. lan mooy maaruf? maaruf mooy njëkk, li wolof di woowee njëkk, te mooy lan? def lu baax. waaye lan mooy maarifa? maarifa mooy connaissance, xam-xam. connaissance te mooy xam-xam. bu ñu jëlaatee baat bi beneen yoon dal di koy jàngataat ci beneen côté, dinañu gis ni dafa yor maana li ñuy woowee al musharaka bayna snayn ci conjugaison ci arab. loolu mooy lan? mooy loo xam ni ñaari mbooloo yu bokkul ñoo koy defandoo, wala ñaari nit ñoo koy defandoo. ñaari mbooloo yu bokkul ñoo koy defandoo, wala ñaari nit ñoo koy defandoo, mooy taaruf. kon bu sunu borom waxee ni dañoo bind ñun nit ñi ci ay peuple ak ci ay famille pour ñu def lan? taaruf mooy lan? kon joxante aada ak cosaan lu baax, waaye joxante xam-xam, waaye joxante njëkk, te mooy def lu baax. léegi pour nga joxe xam-xam, pour nga joxe aada ju baax, pour nga joxe njëkk, nooy def? faaw nga dellu ci sa bopp, xam sa bopp, xam yaay kan. yow peuple bi, yow famille bi, ana lan mooy sa xam-xam, ana lan mooy sa aada ju baax, ana lan mooy sa njëkk. kon peuple yi li ñuy wuti li aaya bi wax mooy lan? xeet bu ne war naa dellu ci ñoom seeni xam-xam yi am njariñ lool, waaye war naa dellu ci ñoom seeni aada yi am njariñ lool, waaye war naa dellu ci ñoom seeni njëkk, lu ñu xamee seeni mag ñu baax, seeni maam yu baax, ngir lan? mën koo jébbal ñeneen ñi, mën a daal di joxe. naka noonu benn xeet warul am complexe ci jël ci moroomu xeetam lu baax, ndax dañoo war a joxante. kon dangaa war a dellu ci sa bopp, xam yaay kan, loo am, mën koo présenter monde bi, waaye it war ngaa mën a ibbeeku pour lépp lu jóge feneen di lu baax nga war koo mën a jariñoo. kon loolu mooy jur dundu jàmm ci kaw suuf. kon dellul ci sa bopp, dellu ci sa culture, xool sa lu baax, jàng say boroom xam-xami réew, say boroom xam-xami xeet, jàng say nit ñu baax, ana lan lañu am loo war a mën a jël joxe ko ci monde bi. waaye it bul def li ñuy woowee racisme, mooy bàyyi léppi keneen doo jël leneen, loolu baaxul. kon aaya bàngoog. jërë ngeen jëf, foofu la ñuy jëm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf. abonné leen